asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar comme li ma leen ko diggee woon ne leen lu tolloog semaine muy juróom-ñaari fan dama leen jox ay secret yu jëm si wàllu diggante luy neexal sëy yi ak luy neexal diggante yi nga xam ne ñu ngi dox te bëgg yegg ci sëy yàlla nag mooy dogal ñun nag ñu ngi ñaan si yàlla ginnaaw bi ñu leen joxee ay secret ñu leen di ñaanal yàlla dimbale leen ba képp koo xamee si ne ni mu ngi ñuy topp si suñ chaîne bii di def secret yi ñuy joxe yal na yàlla faj seen aajo yi bu fekkee ne jubale leen si mooy yàlla wala def lu ñaaw lépp lu ngeen si jël di ko def rek yal na yàlla mottali ko ñaan moom yàlla suñu borom rek moo koy nangu waaw ñaan yàlla suñu borom moo koy nangu kon yal na yàlla mottali seen lépp si zaahir rek si baati incha allah kon tey secret mooy juróom-ñaareelu fan bi incha allahu rabbi moom la leen di jox muy benn genre jat la. jat bi nag ni nga koy defee ñetti yoon maanaam da nga benn wëñ bu xonq nga wut nga jàng si jat bii ñetti fas lay nekk fas bu nekk da nga siy jàng jat bi ñetti yoon da ngeen déglu bu baax ni ma koy waxee bu ma ki kenn laaj nag da ngeen koy déglu leen après ngeen téye seen bët ngeen bind ko da ngeen di wax wa alqaytu saktum alayka maktum mahabbatan daktum minni baktum wa alqaytu saktum alayka daktum mahabbatan saktum minni yaktum da nga koy wax lu tolloog ñetti yoon nga teg si turu ki nga bëgg moo xam sa jëkkër sa jabar ki ngay bëgganteel nga wax ko juróom-ñaari yoon nga def benn fas li ma wax nii nga waxaat ko encore ñetti yoon teg si turu ki nga bëgg juróom-ñaari yoon defaat beneen fas noonu ngay toppalante ba am maanaam ñetti fas waaw maanaam si benn buum gi buum gu xonq nga wax si li ma siy wax nii mais ñetti fas lay nekk fas bu nekk da ngay jàng jat bi ñetti yoon teg si turu ki nga bëgg juróom-ñaari yoon nga def benn fas noonu ko def ba mu am ñetti fas si wëñ bi nag du tuuti nga si jël rek soo paree na après loolu da nga koy jël nga ut fu diis nga sëf ko si loolu kese la nga ut fu diis nga sëf ko si ndaxte genre jat bi am na si neneen nuñ ko liggéeyee mais du lu ñëw rek ñu jox leen ko dégg nga buñ sañoon da leen di jox lépp ngeen jëriñoo ko mais kenn xamut ku baax kenn xamut ku bon dégg nga YouTube bi dafa yaatu ku nekk si dugg ku nekkay jël surtout genre yi ñu bëri lañ si sawar ma am na ñu may woo wala di ma envoyé message di ma wax ay waxi caaxaan moo ma doon jox àddina ak li si biiram du ma la faale bu ma doon dig naa la jox lii naa la jox du ma la faale ndaxte damay bëgg di la encourager si lu baax lu bon bu ñu leen si defalee dara ngeen def ko mu jëriñ wala mu jàpp ñun ñoo si am bàkkaar ndaxte am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo dem si jabaru jàmbur wala ñu jëfandikoo dem si jëkkëri jàmbur wala ñu dem si koo xam ne innocent la wala innocente la wala ñu dem si koo xamee si ni maanaam sa ab xale bu ndaw la affaire pédophilie kon loolu dafa war a jar a sóoraale am na yu bëri yoo xam ne dañ koy xanaa ñu bàyyi nit ñi soit ñu woo ñu wala ñu déggoo ak ñoom pour ñu liggéey leen ko wootuñ kenn nag pour mu ñëw pour ñu koy defal pour mu ñu jox xaalis ndaxte ñun képp ku ñu xam ne dañuy dimbalante ak yéen rek ndaxte fii moom ñaan amul kenn koo xamante si mun naa taxaw di waat ne moom moo ko mën du ko du yàlla suñu borom moom mooy nangu ñaan mooy faj aajo yi kon dañuy ñaan si yàlla képp koo xam ne yaa ngi jël sa kër yi di ko def te jublu si lu baax yal na yàlla sottal ko boo si jublee nag safaan ba nag li ngay def yàlla boo si gis dara dégg nga te jamono ji dafa tërét nit ñaa ngi tëddee jabaru jàmbur yi nit ñaa ngi nekk def na ko su du noonu nit ñaa ngi jàpp nit ñi da leen liggéey kon nag bàyyi leen xel képp ku fiy jël daal dara fii ci sama chaîne di ko def te jublu si lu baax yal na yàlla sotti lépp képp ku si am jafe-jafe te mu nekk jafe-jafe bu la jaaxal moo xam muy sëy moo xam lu mu mënti doon man bu ñu déggantee naa seet lu ma si mën waslu suma àq di ma leen si ak yéen kon loolu lañ leen indi woon tey ñu ngi yem fii dina jox di daje bu subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.